mooy le président de la relève, le grand mouvement la relève. Je veux nommer le président Mohamed Samou. Ana sama borom caay nag ay borom caay ak asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu mbooloo bu teew yëpp kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di leen masawu coono comme ni ko le superviseur national waxee sànq ci 16 heures naaj bi tàngoon na trop comme naaj bi tàngoon na trop te ba léegi ñu ngi fi loolu mooy wane ni li leen tax a toog fii farlu kese la ñu ngi leen di ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax li ma bëggoon fii sax dafa xaw a kawe mooy discours bi nga xam ne dañ ko war a def ñu def ko fii ci digg bi waaw parce que fii dafa xaw a sori dama bëgg yéen ñi nga xamante ni ñoo ngeen da ngeen nekk fii ñu saafante bu baax a baax a baax loolu la ñuy sopp trop. waaw ginnaaw buñ leen nuyoo yéen ñëpp foog ñëw sant aussi délégation yi nga xamante ne ni ñoom ñoo jógee Bambey ñu jógee Touba ñu jógee Saint-Louis ñi jógee Kaolack ñi jógee Thiès ñu ngi leen di gërëm di leen sant seen teewaay. di nuyu ñi nga xamante ne ni yàlla deful ñu mën a teew di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan muy fii ci diaspora bi di joxe suñu nuyoo ci le président d'honneur bu ñuy wax Mohamed Nabi Sow dëkk ci Paris bokk na ci sos le grand mouvement La Relève di nuyu tout le staff le bureau exécutif bi nga xamante ne ni def nañ le déplacement depuis Dakar di nuyu aussi ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñu dalal fii mooy le coordinateur du Bawol Abdou Sey ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di nuyu toute son équipe di ko féliciter ci mobilisation bi nga xam ne
def na ko ci bisu tey di nuyu délégation bi nga xam ne moo fi nekk amené par Bassirou Ndiaye le coordinateur du PDS di nuyu suñuy kilifa yi fi toog Serigne Sylla ñu koy nuyu di ko ziar di nuyu aussi Serigne As bu loolu weesoo dañuy nuyu aussi suñu famille di nuyu suñuy mbokk yu nekk ci diaspora bi États-Unis Europe ak fu mu munti nekk bisu tey bi nag dañu ne dañuy def la rentrée politique du grand mouvement La Relève fii ci Bawol mu nekk ñeenteelu rentrée politique bi nga xamante ni jot nañ ko def fii ci Sénégal ak ci diaspora bi ci jiitu nekkoon ci Rufisque ñi def beneen rentrée politique ci sud au niveau de la Casamance def benn Belgique tey fii ñu ngi Bawol lu waral lool nag dañu ne boo amee mouvement nekk ci politique foog nga wàcc ci terrain foog nga wax ak askan bi foog askan bi xam ñun ñooy kan lan lañ bëgg def ban projet la ñu am ban ambition la ñu am ban vision la ñu am pour suñuy réew suñuy gox ak lépp li nga xamante ne ni bëgg nañ ko def au niveau international loolu nag mooy lii ñu nekk di def tey te yaakaar naa le superviseur El Hadj Salim Diop ñëw na ci kàllaama nasaraan ñu jàpp ni nag kàllaama nasaraan lu baax la waaye bu aajowee ci li nga xamante ni dañu ne dëkk bu tudd Sénégal ñu jàpp ni wolof mooy la langue nationale war nañ ci mën a waxal ñëpp pour waxtaan ak askan bi yëpp ñu déglu xam li nga xamante ne ni moo ñu tax a jóg li ñu tax a jóg nag je pense que depuis sànq ba léegi wax nañ ko moom mooy indi xar kanam bu bees ci politique bi ndax gis nañ ni politique bi bañ ko commencé depuis 1960 ba tey gisuñu ci changement am na ci nag loo xamante ne ni mun nañ koo ndamoo mooy stabilité politique ak démocratie bi nga xamante ne ni tey mun nañu permettre Sénégal mu am benn réputation ak nekk référence fii ci Afrique ak ci àddina bi waaye loolu doyul ndax ñun dañ def jàngat boo xam ne ni ñu jiitee tey ñu jox leen suñu lépp maanaam suñuy alal suñuy doole boobu ba léegi defaguñ fi loo xamante ne ni tey mën nañu wax ni Sénégal yegg na ci ay émergence comme ñoom nuñ koy namm di waxee waa jàngat boobu nag je pense que tey soxlawul xam-xam bu bëri ndax ñun ñëpp gis nañ ko bu ñu nekkee fii tey ci Bawol di fi def rentrée politique fii ñëpp xam nañ ne fii la ñuy béyee gerte lu toll ni 54% de la population dañ koy mobiliser ci li nga xamante ne ni moom moo nekk ci agriculture waaye bu ñu nattee li ñuy wax ci produit intérieur brut amu ci benn njëriñ loolu mooy politique yi ñuy def yëpp lépp ci soos loolu moom mooy benn ci wàllu économie bu ñu ñëwee ci wàllu santé organisation mondiale de la santé dafa wax ni dëkk bu nekk bu fekkee ne ci biir hôpital yi am na benn lal bu nekk dafa war a bokk ak 1000 personnes 1000 habitants yoo xamante ne ni loolu lañ koy nattee waaye statistiques yi wane nañu ni loolu ñun xaajuñu sax ba di ko dab ndax fii ci Njaaréem gëstu bi nga xam ne def nañ ko mooy lan ci 2007 ci chiffres yi nga xamante ne ni moom mooy officiel population bi ñu ngi toll ci 100 000 habitants ci fukki at population bi yegg na ba ci 1,6 million ñaata hôpital moo fi nekk dama leen di ko laaj depuis boobu ba léegi hôpital régional la fi ñëpp ko xam loolu mooy wane ni
ñun fu ñu bëgg yegg par rapport ak émergence bi ñuy wax yaakaar naa ay naxe mbaay kese di ñëwaat ci li tax dëkk bi sooxe depuis boobu ba léegi ndax dëkk bi ñu ko yor di ko doxal ci politique rek la leen xam kenn mësu leen gis ñu nekk ci ay organisation yoo xamante ne ni liggéey nañ bu ñëpp d'accord ni ñii jar naa bàyyi réew mën nañ leen wóolu ba ñu mën a gérer suñu réew donc bu ñu nekkee ci dëkk boo xamante ne ni ñëpp ñii nga xamante ni ñoom la ñu dénkaane amuñu formation bi nga xamante ne ni moom lañ war a yore wala buñ ko amee bokk buñ ko jëfandikoo ci noonu rek lay mujj ñun nag yàlla dafa def ñu am chance jàngee fi màggee fi dem Europe nekk ak foofu tubaab yi ci société yi ñu muy développé gis ñoom seen système ni muy fonctionné ñu jàpp ni naxe mbaay am na Sénégal waaw loolu nag boo ko gisee te yow taxawoo ci lu xew Sénégal jàppal ni yow mi am nga ci responsabilité ndax ñoom nu ñuy yore seen réew ak ñi nga xamante ne ni tey ñoo yore seen réew ak fu ñuy jaar ba seen réew développé loolu ñun defeewuñu ko fii loolu moo tax nag ñun ñu ne loolu il faut ñu taxaw ci pour indi lu bees indi changement indi li ñuy wax transformation indi li ñuy wax rupture nag buñ ko waxee politiciens yu bëri dañ koy faral di wax tey ku jóg rek mun na ne waaw man damay ñëw créer mouvement wala parti politique pour indi changement waaye changement boo koy def yaakaar naa da nga war a wan askan bi li nga xamante ne ni ñoom mun nañ jàpp ni yow yaa ngi ci yoonu changement ndax gis nañ li fi nekkoon moom moo fi continuer nekk ba tey xiiroo la ak ñaaño muy ci pouvoir bi muy ci opposition ndax luñ ko wax li nga xamante ne ni moom la Pape Cissé wax mbooloo bi nga xamante ne ni ma leen di gërëm di leen aussi félicité bu baax a baax a baax ci seen taxawaay ñu nekk ay femmes yu jàmbaare ñun suñu wàllu bopp dem nañu waxtaan ak ñoom def li ñuy wax liggéeyu terrain ñu gis ni ñuy liggéey ci condition yi ñuy liggéey mu nekk condition yu doy waar loolu lu muy tekki rek moom mooy politique bi nga xamante ne ni dañ ko war a def depuis boobu ba léegi ñu ngi koy xaar te kenn defu ko maanaam lu accompagner femmes yi ci seen projet yi nga xam ne moom lañ yor loolu nag bu ñu ko waxee ñun bëgguñu def comme yeneen politiciens yi ñu faral di def lu ñu bëgg mooy ñu commencé ko ci saas suñu doole fu mu toll ak suñu xam-xam fu mu toll ak suñu xalaat fu mu mën a yegg ñu bokk ak yéen loolu mooy ñun suñu taxawaay fii politique bu bees bu ñu ko waxee du loo xamante ne da ngay xaar ba toog ci pouvoir bi pour wane ni nga mën déedéet ànd ngeen ci déet wala déet politique bu bees dañ koy defee léegi waaw maanaam tey ci lépp li nga xamante ne ni war na ngeen ci mën a yëngu pour liggéey mën a am xëy mën a am li ñu war a def tey la programme yeeg projet yi kenn du xaar ba élection di ko wane ndax jafe-jafe yi tey la ko dëgër ci biir loolu nag action yi nga xamante ne ni moom la ñu teg moom mooy ñu liggéey en partenariat ndax le grand mouvement La Relève daf ci am ay option ak idéologie tubaab yi ñoo fi idéologie yu ñu tëral yooyu nag dañ ciy commencé yi nga xam ne ni moom mooy cible mooy ñi nga xamante ne ni ñooñu la ñuy waxal ñooñu la ñu bëgg liggéeyal ñooñu la ñu bëgg àndal ci suñu projet mooy ndaw yi moom mooy les femmes moom mooy la diaspora La Relève nag buñ ko waxee des suñu xel day dem ci ndaw yi waaye déedéet ndax li ñu yokk rek moom mooy mat naa bàyyi ci kër ñu ngi liggéey ak ñoom tamit pour que ñu accompagner ñu ci seeni ay conseils ak expérience bi nga xam ne am nañ ko
su ma nee partenariat moom mooy lan moom mooy am na jumtukaay yu bëri yoo xamante ne mi ngi fii ci Sénégal waaye doo dégg politiciens yi ko waxee ONG yi bëri nañ fi ñoo ngi seen bopp di liggéey li ci gën a bëri ñu ngi ci plus de 46 départements yoo xam ne mun nañ leen taxaw yéen jigéen ci wàllu santé ñooñu nag ngeen baal ma moo mën a tudd seen bopp ndax ñoom bëgg ñu lay politique waaye ànd nañ ak suñu projet pour accompagner ñu sur le plan de la santé. ñu ma leen di wax ni ci kanam tuuti xam naa ni di ngeen ci am ay firnde ndax ñooñu tey li ma doon wax sànq mooy état bi nga xam ne dafa tële mooy état bi nga xamante ne ni tey ñu ngi xaar ci moom mu ëndil ñu wala mu jox ñu loo xamante ni tey njaboot bi dinañ mën a noppalu mënuñu ONG yooyu nga xamante ni tey ñu ngi ci 46 départements du Sénégal résultat yi ñuy def sur le plan santé ci benn fan lañ koy def état bi mu koy def ci 30 jours pour jox leen firnde loolu ci wàllu santé kese donc ñooñu ñi ngi waxtaan ak ñoom pour ñu mën a accompagner ñu xool yenn li ngeen soxla boo ko defee ñu xool ci ban anam dañ leen di mën a proposer service yooyu nga xamante ne ni ay organisation non gouvernementale ñoom ñoo koy def ci wàllu économie tamit ci groupement de femmes yi nga xamante ne ni yéen moom ngeen yor dinañ ànd ak yéen xool li nga xamante ne ni ñun mën nañ tey taxaw ci wàllu formation ci wàllu accompagnement ak ci wàllu facilitation entre autorités yi ak yéen ñi nga xamante ne ni yore ngeen ay projet loolu moo ñu tax a jóg et ñi ciy woo ñëpp di wax ni xëy na tey liggéey bu ñu war a def pour ñu changer xar kanamu Sénégal liggéey bu mooy lu aajoo ci nit mooy lu tabax nit ci civisme ci respect ci déontologie ci courtoisie ci xam-xam ci système ak ci modèle de développement yoo xamante ne ni ñun loolu lañ soxla pour mën a jëm kanam. li tax ñu jàpp ni balaa ñuy def lenn mooy ñun foog ñu xam suñu bopp foog ñu xam ñun ñooy kan te loolu daf ñuy delloo fii ci Njaaréem fi nga xamante ni suñu maam yu baax yi lu ne def nañ ko fi lu ne bind nañ ko fi xeetu xam-xam bu nekk ñu ngi fi xeetu organisation bu nekk ñu ngi fi waaye léegi ñun lan moo ñu manqué dam leen di ko laaj lan moo ñu manqué bu fekkee pas-pas mi ngi fi bu fekkee organisation mi ngi fi bu fekkee ñeme coono mi ngi fi bu fekkee ressources naturelles yi ngi fi bu fekkee ressources humaines yi ngi fi lan moo tax ñu nar a nangu place bi nga xamante ne ni moom lañ yore teg mooy boo jëlee àdduna bi yëpp àdduna bi wër kër képp Sénégal bokk na ci ñaari fukk ak juróom dëkk gën a néew ci àdduna bi yëpp loolu dawul yaram loolu dawul yaram waa léegi dama leen di laaj rek naka lañ nit ñun ñi ci déggee loolu am loo xamante ne ni yàlla def na ko ci ñun ba tubaab yi ñu namoo nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak sama yeneen i moroom di leen liggéeyal di tabax seen réew ñun ñi nga xam ne ñoo juddoo Sénégal màggee Sénégal def lépp Sénégal am lépp Sénégal war a ñëw seetaan Sénégal di nekk le 25e pays le plus pauvre au monde. donc dama wax ni rek pour ñëwaat ci aksi nit dafa am solo ndax réew yi nga xamante ne ni tey mën nañ jàpp ne ay réew référence la ñoom foofu la ñu commencé dañoo tabax seen nit dellu ci li ñuy wax une citoyenneté mooy maanaam nit ki xam ak yelleef
bu nit ki xamee ak yelleefa mënoo ko def loolu mu xamul moom njëriñam lu bàyyi keneen di ko jël. waaw liggéey boobu nag ci la ñu war a commencer te doo leen dégg moom politiciens yi di ko wax waaw ñoom croissance la ñuy wax ñoom élection la ñuy wax ñoom ministre la ñuy wax ñoom direction la ñuy wax ñoom agence la ñuy wax waaye yaakaar naa balaa ñuy wax loolu yëpp li ci njëkk mooy suñu xale yi ban éducation la ñu di jox ban système la ñuy def ci seen bopp. ban système la ñuy def ci seen bopp ba dara du leen këf lépp li nga xamante ni yàlla def na ko ci lu baax ci Sénégal lu ñu nangu kenn ñëw di ko jël. damay dégg ñu naan France dégage damay dégg ñuy wax ñooñu seen intérêt rek lañ fi nekk ñun ñoo leen bàyyi ñoom ñuy def lu leen neex waxuma nguur bi de waxuma ministre yi de mais ñun askan bi ñoo leen seetaan ñuy ñëw di jël loo xam ne ni mooy suñu doole di ko jëfandikoo seetaan moo bëri ci Sénégal dañu war a jóg nga xale yi jóg gëm seen bopp xam ne àddina lenn loo lépp loo mën a am ci àddina liggéey moo la koy may su la waxul loolu rek xamal ne daf lay nax lépp loo xamante ne ni ci avancement la ak ci développement mënul aajo ci leneen lu dul liggéey ak pas-pas kese waaw donc ñun mënuñu seetaan tubaab yi nekk fële nekk ci loolu ñun ñu nekk ci mumbaay rek ku ñëw jël dem loolu mënuñ continuer ko seetaan de bon de voilà léegi comme ni ñu gën a guddi dañuy tëjee fi nga xamante ni loolu mënul ñàkk ginnaaw bu ñu defee ci nit ñi li nga xamante ne ni loolu moom mooy nekk seen doole loolu mooy nekk ba lu ñu mënti am ci àddina duñ ko xeeb ndax tubaab bi dañuy faral di wax y a pas de sous-métier liggéey yu gën a employé ci Europe bi ci liggéey yu cravate ak costume déedéet liggéey yi nga xamante ne ay service la maanaam ci nettoyage bi maanaam ci ouvrier yi maanaam ci agriculture loolu moo yor réew mais ñun tubaab yi dañu jàngal def suñu bopp ni bu ñu jàngee ba pare foog ñu dem université tant que takkuñu cravate ñoom dem ñoom dëkkee ñu loolu de ñoom ci àll bi lañ nekk ñun foofu lañ nekk man def naa 25 ans fu ne dem naa fa liggéey naa fu nekk di ko sant yàlla moo tax tey ñu mën a toog fii di waxtaan ak yéen di gindi askan bi ci li nga xamante ne ni yaakaar nañ ni buñ ci tegoo fii ak ay at xëy na bu dul ñun sax suñuy doom dinañ am lu ñu ndam beneen bi mooy loolu dafay laaj tuuti xam-xam ak expérience ak li ñuy wax expertise ndax bu nit ki xamee boppam xam fu mu war a jëm xam li mu war a def xam ni mu war a àndal dafa am loo xamante ne ni mooy méthode yi nga xamante ne ni moom la ñu war a utiliser pour mën a exploiter suñu richesse loolu moom mooy ñaareelu ponk bi ñu wekk ko ci li ngeen di gis mooy li ñuy wax méthode organisation def liggéey boo xamante ni dina nekk liggéey bu mucc ayib mu nekk liggéey boo xamante ni ñëpp dinañ ci mën a teg seen bët muy transparence bi nga xam ne dafa manqué ci réew ndax corruption bi jéggi na dayo beneen bi moom mooy pas-pas bi moom mooy performance ci projet yi nga xamante ni dañ leen koy jox ci ñu gis ko ci jigéen ñi ba pare ndax bi ma demee foofu ci Bagdad ak di waxtaan ak femmes yi nga xamante ni dañu am benn organisation bu def plus de 200 personnes ñi may wax ak ñoom ñu war ma seen kaye bind tur yi bind numéro téléphone yi bind cotisation yi ma ne xoolal femme bi lii mooy li ñuy wax méthode du lu rëy de du loo xamante ne nii yëpp loo xamante ne leen daf compliqué déedéet du simple loo xam ne daf lay permettre yow nga xam li ngay def kenn ku ci nekk li may def ba pare mu mun ko gindee askan donc yooyu loo xam ne ni dañ koy dem di ko jëlee feneen mi ngi fi ba pare dafa laaj pas-pas te suñu jigéen ñi ñu ngi pas-pas donc li ci des liggéey la accompagnement xam naa nag
guddi na bu ñu sañoon dinañ ci toog ñu waxtaan ci yeneen ponk yoo xamante ni jàpp nañ ni loolu ñun ñëpp daf ñu war ñun ñëpp dañ ci war a taxaw mooy naka la ñu war a mën a def fan la ñu war a mën a jaar ba suñu réew jëm kanam. le grand mouvement La Relève comme ni mu leen ko waxee am na projet yoo xamante ne nii ak programme daf ko dëgmal ba pare li ci jiitu moom mooy santé ndax bi fi Covid bi ñëwee gis nañ ni nit ki waa États-Unis ñoo gën a sonn te ñoom ñoo yore doole àddina bi ak waa Europe ñun yàlla suturaal nañu ba liñ ci waroon am yëpp liñ ci sant yàlla bu baax a baax. beneen bi moom mooy éducation ci wàllu éducation ñëpp comme ni mu ko waxee xale yi bu fekkee jox ñu leen système bu baax dañuy màggee système bu bon te loolu rek tax ñu am jafe-jafe pour mën a am liggéey maanaam dañu am problème employabilité. beneen bi moom mooy culture ndax culture dafa baax ci réew culture mooy loo xamante ne ni yow boo ko xamee tey gouvernement bi day leen consommer local waaye consommer local boo xamante ne ni kenn ku ci nekk yow fi nga jógee France envoyé nga jënd bu États-Unis envoyé nga jënd luy wane loolu mooy suñu culture moo des gis ngeen chinois yeeg japonais yi ñoom dañuy faral di def ñoom modèle anglais yi ñoom naka su ko ñoom loolu la ñuy def ñu ne daal produit keneen ku doon seen dëkk neex na naqari na ñoom seen dëkk la ñu am moom la ñuy utiliser loolu moom mooy tax réew di def. beneen bi mooy li nga xamante ne nii dama koy tënk rek dama dugg ci ponk yi nga xamante ne ni xëy na ci yeneen anam mën nañ dugg ci détails yi naka lañ ko war a mën a mettre en place mooy réforme ndax tey réew boo ko yoree tey jumtukaay yi baaxul balaa ngay liggéey ko nga réformer transport bi réformer institution yi réformer lépp luy politique justice beeg yooyu mais li ci des moom mooy li leen soxal mooy entrepreneuriat lu aajo ci finance beneen bi nga ponk bi nga xamante ne nii mën naa ko fi wax moom mooy lépp luy environnement eau ak énergie di ko tëjee ci urbanisme maanaam dëkkuwaay am ci sport aussi naka lañu war a mën a def pour gën a mën a ñoŋal suñu gaynde yi nga xamante ne ni ñu ngi def résultat yu mucc ay ñu leen di féliciter di leen encourager ndax ci domaine boobu am nañ ci satisfaction loolu lu waral loolu mooy ñi moom sport dañ leen ko jox ñoom ñu koy doxal beneen bi moom mooy défense ndax réew problème yi bëri na crise mënoo def leneen ba yokk sa kaaraange pour si boobu problème amee nga mën a protéger sa réew li ci bees nag mooy li nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp moom mooy li aajo ci diaspora bi yan projet lañ ci mën a def pour ñu mën a jàppale Sénégal ndax diaspora bi dafa nekk benn moteur de développement ñu ngi dugal plus de 1500 milliards fii ci réew mi waaye ci kër gi rek la yem loolu war na mën a génn ci ay entreprise war na mën a génn ci ay organisation pour que réew mi mën ci gis boppam fu ñu koy tëjee rek moom mooy mode de gouvernance mode de gouvernance nag man moomu ci gën a neex ndax Sénégal dafa am yoo xam ne dafa sax réel boo xoolee administration bi muy fonctionner ci wàllu bu nekk boo jëlee ministère yi nga jël direction yi nuñ ko tëggee depuis 1960 ba tey ñi fa nekk di fa continuer di nekk ñii dem ñeneen ñëw ñii dem ñeneen ñëw système boobu moo fa nekk ba tey alors que boo demee ci yeneen réew yi ñoom juróomi at yu nekk di changer système dana ñëwal seen système pour que système bi gën a gaaw damay wax ak kilifa yu bëri ci réew mi moo ñëwee fii damay waxtaan ak ñoom pour xam ñu nekk ci biir ndax politique boo nekkee opposition tamit mënoo di wax ci sànni foog nga xam ne xew ci biir et ñoom luñ lay wax da nga ciy tiit sax ndax jàpp na ni wax dëgg yàlla bu fekkee noonu la ñuy continuer liggéey avancement bu ñu bëgg dina yéex lool dina yéex lool maanaam liggéey boo xamante ne ni amul prévision maanaam liggéey boo xamante ne ni amul visibilité boo ñëwee ci da ngay toog xaar kenn du la wax ba leer nga war a jàll kenn du la wax kañ la ñuy traité sa dossier loolu nag am na ci ministère bi yëpp waaw mooy ñun lu ñuy gouverner ak naka la ñuy gérer mode de gestion boobu noonu
dafa archaïque dafa dépassé moo tax ñu ne jeunes yi waaye nañu ñëw jàppale pour ñu transformer loolu pour ñu indi lu bees ndax liggéey boobu gën a gaaw déggoon naa ci ay jamono ñuy wax waxu fast track loolu ba léegi nii man daf may dafay rek fast track boo xam ne suñu charrette yi sax dañ koy monter depuis 1900 boobu léegi noonu lañ koy continuer monter loolu mooy wane rek ñun ci suñu xel ak ci suñu jëfin am na lu liggéey bu bëri luñ ci war a def waaw ma koy tënkee fii di leen jégalu bu baax xam naa ni kàddu bi yàgg na naaj bi tàng na di leen sant di leen gërëm di leen wax ni am nañu mbégte lool ñëw fekk fi mobilisation bu toll nii waaw mën a waxtaan ak yéen mën a saafara